Sidil Mokhtar Mbacké ñu gën koo xam ci borom gaawaan wala maam si Anta muy jëmm joo xam ne ni kawam mel ni la biiram mel rafet ci kaw rafet ci biir yiw ci kaw yiw ci biir bëgg sëñ Tuubaa ci biir ak bitti yëmalewu ko dara liggéeyali ko nu ne liggéeyal ko fu ne liggéeyal ko weesuwut jóge fi ba fekk ko bitim réew mu liggéeyal na ko fu ne muy jëmm joo xam ne ju mat a bàyyi xel la ju mat a jàngat la ni mu bokk ak sëriñ bi bari lool waaye mu jaay lépp jënd ko ak taalibe te rafetuk taalibe lool bëgg sëñ bi lool waaye fees dell ak baatin te mosu ko wone bu liggéey jotee mu liggéey bu commerce jotee mu commerce ànd commerçant yi liggéey man leen ca te defe ko defeen wu lew ba mës sa soxlaal kenn dara ngir nangoo liggéey daan dooleem di ñaq di jariñoo di liggéey ba ku ko xamut da ngay defee ne kii ab liggéeykat rek la waaye ñi xam baatinam dëgg wala nga gis lu sëriñ bi bind ci moom ci ay mbir da nga xam ne sëriñ bi du ko duy ba mu fees del ci baatin mu am bokk ci borom cër yu rëy yi waaye nag ñooñu ñëpp nag li leen sëriñ bi defal da caa boole du ñu wane seen bopp duñ wane seeni cër duñ ko ndamoo duñ ko waxtaane dañ koy def ak laxasaay kay sante ko sëñ Tuubaa dox nag gën a dem sëñ bi rek lañ gis seen bopp gisuñ seen bopp ci dara ñooñu ñooy was saabiquuna saabiquun te seeni jeexit ñoo fi ne ba tey looloo waral Daaru Salaam pas kenn ëppalewu leen ko te dañuy jëf te duñ ca boole ay wax ku ne xam ne ne addiye kenn mënu leen ci néew ma ñoom rek a koy def waaye ñu néewa leen ciy fekk at mën nañu dajale ab lim boo xam ne ñoom ñëpp ay ànd sasu indil ko ki fi nekkal sëñ Tuubaa tàmbalee ko Cheikh Mouhamadul Mamoun ma nga xam ne bi mu njëkkee yëkkati 1 million jox sëñ Fallu da caa abonné ak almet ne ko sama yoon néew ci fi nga koy def bu la neexee taal ko loolu di njàngat mu xóot a xóot moo xam ne ñëpp war nañ cee bàyyi xel loola nag mooy dox ba tey jii Cheikh Sidi Mokhtar moomu nag murid yëpp ko ameen jukkal ndax ba kenn mënta dem ci sëñ bi moo fa demal fa ñëpp ba sëñ bi dem it moo ko mujj jox loxo bi mu ñëwee it moo ko njëkk a jox loxo bi mu ñëwee it sëñ bee wax ne sun borom moo wax ne Daaru Salaam la war a wàcc fa lañ koy ganalee kon bis bi benn gënu ko rëy ndax yoonu murid